merci beaucoup chers internautes SMTV Mame Seydi ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la joxaat sa wàccuwaay donc di amaat mbégte bu baax rek di àdduwaat ci actualité bi comme niñ koy defee rek parfois liggéey def ñuy daal di tënk lool ba duñ mën a aborder yenn sujets yi donc tey ñuy ñëw di waxtaanee li nga xamante ni comme ni ngeen ko waxee question d'actualité bi mooy les rapports de CENTIF alors CENTIF gis nañ ne depuis début semaine bi ba léegi ñoo ngi waxtaan bon média yëpp ñoo ngi toog di waxtaanee li nga xamante ni loolu mooy rapportu CENTIF yi donc CENTIF benn kuréel la boo xamante ne ni day liggéey ak ay banques pour ñu xamul CENTIF d'abord il faut ñu xam lan mooy CENTIF CENTIF nag benn kuréel la boo xamante ni day liggéey ak ay banques donc CENTIF day soupçonné une fois banques yi jox ko ay information mu daal di soupçonné tudd turu kooku ne diw moomu kat jot na fi benn virement de 50 millions wala 1 milliard wala 50 de milliards donc loolu CENTIF moo koy def léegi nag dañu gis ne semaine bi passée ñi ñaa ngi jël ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck nekkoon Dubaï ci ay activités am donc ba tey ñuy wax ak yéen moo ngi fi nga xamante ne ni moom mooy Paris d'après ci information yi mujjee jot alors ñu gis ne dañ ko ci tudd moom ñu tudd ko ci benn coowalu oto ndekete yoo coow li jéggi na loolu wante chargé yi nga xamante ne ni chargé nañ ko dafa lourd ba nga xamante ni pression topp na ko peut-être ba mu bañ a perte si fii ci dëkk bi dem fi nga xamante ni moom mooy Paris wante nag yoon moom bu la soxlaa defe naa li nga war a def rek mooy dem wuyu ji ko ndaxte CENTIF newul ne Wally moo def wala deful de toute façon dañu gis benn coowalu 125 milliards mi lëmbee jamono bi nga xamante ne ni dañ see tudd kii di Farba Ngom te taxul loolu Farba ñi teew ko ci kaso ba ñu tudd ci Tahirou Sarr tudd ci Lat Diop tudd ci ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Ba nekk doom ci Amadou Ba ancien premier ministre tudd ci ki nga xamante ni moom mooy Amadou Sall nekk doom ci président Macky Sall ancien président de la République du Sénégal alors ci ginnaaw loolu nag ñu gis na nag yeneen tur ñoo ngi daal di génn ba ñu dégg ci turu Wally Ballago Seck nekk musicien ci ginnaaw loolu pour leeral mbir mi mooy gis nañ Wally génn def benn communiqué ne moom sax arrêté nay activité am yëpp ba nouvel ordre lu ko fi jar c'est pas la peine donc tu es musicien police topp la dig topp la justice su Sénégal topp la CENTIF moo la tudd ci benn rapport donc li nga war a def mooy nga toog xaar ba ñu woo la ñu auditionné la nga wax CENTIF day soupçonné soupçon boobu nag ñu def na nag gis nañ ne sekk nga benn transaction boo xamante ne dafa dox sa diggante ak Amadou Sall yow sa diggante Wally Seck ak Amadou Sall alors ñu gis ne tey jii nii nit ñi chargé la wax lu nekk ci yow nañ ko jàpp nañ dagg rasta yi donc blanchissement d'argent la def wala leneen ak leneen loolu képp ku ci wax da ngay wax loo xamante ni leeru la ndaxte nag yàlla moom kese képp dong moo xam ki def ak ki deful Wally Seck bu dee def na xam na parce que moom mooy intéressé bi bu dee deful xam na donc bu ñu demee na ba gis nit ñi nag toog nag di ko chargé di wax loolu mën na indi benn psychose wala traumatiser ko ba nga xamante ne ni génn na def benn mauvaise déclaration boo xamante ni c'était pas le moment ndaxte yow sa bopp nee nga kenn woowagu la justice bu la soxlaa nañ la jox sa convocation donc loolu yëpp mënoon na ñàkk nga continuer parce que njëkkoon nañoo wax waxuloo dara deuxième fois ba ñu toppee di wax ci nga génnee wax ma gis ne nag am na yoo xamante ni vraiment suñu réew comme ni ma koy waxee rek méritowul ni ki mel donc coowalu justice nit ñi di ko wax fu nekk ba nit ki tey bu nekkee à l'étranger sax di ragal ñibbisi donc tey yenn plateau yi war nañ ko saytu ku jug nekk juriste ku jug nekk avocat ku jug nekk greffier ku jug nekk police ku jug nekk procureur c'est pas la peine ku nekk li ngay liggéey nañ ci yem loolu mooy dëgg bàyyi coow li bàyyi bruit bu bëri bi parce que mënuñoo apporter quoi que ce soit régime bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ñu xool naka lañ leen di accompagner ñu jeexal seen année bi njëkk bon seen mandat bu njëkk buñ leen di falaat leen buñ leen di bàyyi ñu dem ñu bàyyi leen ñu dem mais lépp rek nañ ko teg ci discipline ak xam-xam
ak maîtriser lu ñuy wax ak gëstuwaat xool bu baax a baax tey ñëpp a ngi tudd CENTIF boo jëloon tey si 100% sénégalais yi nga génn ci 90 yi xamuñu lan mooy CENTIF donc CENTIF du lenn loo xamante ne du police du gendarmerie du lenn lu dul benn kuréel boo xamante ni day saytu di liggéey ak trésor di liggéey ak banque yu nekk fii ci réew mi te moom du la accuser c'est-à-dire day soupçonner jël affaire yi ñu tracé ko à la justice daal di la woo auditionné la laaj la lii ak lii naka la demee boo waxee lu leer xayru ñu bàyyi la nga dem bu ñu gisee ne am na lu ci lëndëm ñu téye la fa continuer seen enquête mais nekkul loo xamante ni dafa garaaw a garaaw ba ñuy xoqatal nit ñi di tiital nit ñi tey kenn nekkul ci à l'abri ñëpp ñoo ngi ci contrôle judiciaire donc nit ñi nañu dal ànd ak yar ànd ak discipline bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi ñu mën seen enquête def li nga xamante ne loolu mooy seen liggéey ku ci nekk li nga mën nga def ko li nga mënul nga tëj sa làmmiñ bañ a toog ci plateau yi di yàq enquête suñu takku der yi di yàq image quelqu'un koo xamante ne dañoo tudd ci turam nga yóbbee ko tey ba nga xamante ni moom ci psychose moom ci tiitaange bu doy waar njabootam nelawatuñu moom aussi mën nañ wax ne fu mu nekk nelawatul donc loolu jaru ko c'est pas bien dans ce pays là c'est pas bien donc tey lu ñu war a def Mame Seydi mooy xam d'abord lan mooy CENTIF mooy li ma la wax mooy benn kuréel la boo xamante ne ni bu gisee nit ñi di def lii wala lii mooy xam muy man di keneen ak keneen ku si jot benn somme élevé wu boo xamante ne gis nañ ne dafa luus mun nañ la woo enquête la buñ la enquêté nga wax fan la jógee nga wax sa Farba Ngom bañ ko woowee dafa ne moom commerçant la woon si commerce la doon liggéey avant moo dugg ci affaire politique voilà ñu gis ne wax ji xaw na lëndëm mais ci leneen lañ ko jàppee guñ ko ci loolu donc après c'est ça la vie nit ku nekk dafa am lu ñu xam waa CENTIF lu ñu xam mooy soupçonner nit gis ne lii xaw na ëlëmal seen bët ñu poser la question traîner ko à la justice ñu xool naka la ko justice di traiter donc c'est ça juste mais c'est pas la peine que les Sénégalais tout le monde maintenant bàyyi seen plateau yi di bàyyi question essentielle yi moment bi nga xamante ni ñëpp ñoo ngi focaliser wu jëm ci développement wu réew mi nit ñi di xool naka la ñuy def ba redresser réew mi nit ñi di xool naka la ñuy def ba réew mi avancer malheureusement tel n'est pas le cas les soi-disant journalistes les soi-disant chroniqueurs toog ci télé yi di mbelelelelelelele te amul kenn si ñoom ku yor fukki dërëm booy passer pour ñibbi sa kër il faut respecter les gens il faut respecter le pays ce pays-là mérite beaucoup de respect donc dëkk bi dafa mérite respect parce que ay kàngam ñoo fi nekk ay kilifa diine yu ñëpp naw ci àdduna bi ñoo fi nekk ay kilifa intellectuel yu ñëpp naw ci àdduna bi ñoo fi nekk yaa xayti bàyyi leen toog ci télé yi di mbele-mbeli loolu c'est pas bien il faut avoir le courage de travailler il faut avoir le courage de chercher du travail bu fekkee amoo ko il faut avoir le courage de vérifier l'information avant de traiter c'est pas bien donc sant leen gërëm leen Mame Seydi kontaan naa bu baax a baax donc di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm di wax ne marche bi nga xamante ne aussi waa rappel à l'ordre ñoo ko woote nee nañ marche pacifique la ñoom aussi nañ leen comprendre ñu bàyyi leen ñu xam ne ci dëkk démocratie lañ nekk bu ñu wootee marche ku ci mën a dem na nga dem mais bu ñu sànni bu ñu toj bu ñu taal bu ñu def quoi que ce soit ne ñëpp dem marche ci jàmm pacifiquement dem ñibbi seen kër après c'est le Sénégal ñi ñoo bokk ndey bokk bàyyi donc nañ bàyyi coow li liggéey loolu mooy dëgg alors merci beaucoup Mame Seydi en tout cas sant la gërëm la di la joxaat dig daje ba ci yeneen actualité bu ko defee ñu daal di ci wax incha allah en tout cas maa ngi nuyu say internautes yëpp voilà donc di wax ne lépp luñ fi wax te vraiment tegginiwul ñoo ngi jéggalu lépp luñ wax te mu teggine yàlla nañ ko bokk dégg ñun ñëpp te buñ ko déggee xel mu bañ a génnati voilà di ko jëfee aussi sant leen gërëm leen merci beaucoup